nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur. maa ngi nuyu rek ku nekk ci turam ak ci santam di am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax di recevoir ki nga xamante ni moom mooy le président Khalifa Ababacar Sall ànd ak ki nga xamante ni moom mooy doomu ndayam yaakaar naa ne kenn dootu ko laajte muy Barthélémy Dias di kontaan également ci sama doomu nday sama xarit monsieur Fall yaakaar naa ne lii am na solo bu baax a baax a baax a baax su ko defee rek mbokk yi yaakaar naa ne lii mën naa ne c'est une première ici fi nga xamante ne nii moom mooy Kër Birane parce que dañoo am chance xam nga la moo dañu am chance parce que yaakaar naa ne lii mu fii soog a am benn leader politique bu mel ni Khalifa Ababacar Sall ku nekk xam na ko wala koo xamul tam dégg nga ko koo déggul tam gis nga ko tey mu ñëw fii nii fi nga xamante ni mooy Kër Birane Dieng seet si ñu yaakaar naa ne loolu fierté raw ko moo bëgg ngeen tàccuwaat ma Khalifa bu baax a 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 baax di wax ne am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax a baax monsieur le président di la dalal fi nga xamante ni moom mooy fii di Kër Birane Dieng man nag j'ai eu la chance xam nga ban chance la am mooy dama ko gisaat ko dem naa siège ba du benn yoon du ñaari yoon yaakaar naa ne loolu mbégte la ak contentement Barth également gisantu nañ ay yoon milieu bi nga xamante ne fa laay nekk aussi ñëw na fa fréquente nañ fa échangé wante nañ ay mots donc yaakaar naa ne loolu aussi contentement la ba tax na daal monsieur le président Kër Birane a ngi nii monsieur le président la jeunesse est là monsieur le président ñun comme ni ma koy waxee du ma koy waxee élage saa su nekk ak ñi may àndal rek ñun ñoo ngi seen ginnaaw guddi bëccëg suba ak ngoon yéen lañ àndal yéen lañ bëgg yéen lañ àndal yéen lañ bëgg depuis boobu jàppee ba léegi bàyyiwuñ te incha allahu rabbi duñ mës a bàyyi kii nag élage moom yaakaar naa ne duñ ko présenté sa kanam ñëpp xam nañ ko bu baax a baax a baax mu nekk koo xamante ne mu ngi bay waaram bu baax a baax a baax a baax ci waar wi kon élage yow itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax moom moo nekk le coordonnateur fii nii fi nga xamante ne mooy commune bu Gént Kay li ñëpp tey bu amee yàlla ak moom la kon élage ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax buñ waxee Khalifa Sall amul xale amul mag amul ndaw yëpp yoon Khalifa Sall xam nga nañ bëgg ci yow ñu toog ba ñu ne Kër Birane dañ laa jàppale ñun commune bi Gént Kay ba ñu ne Khalifa Sall moo yegg pale Khalifa ñoo ngi ñaan yàlla yaa xam li nga bëgg yal na la ko yàlla defal jigéen ñii nag dañoo nekk jigéen ñi mbootaay yoo xam ne ñu dëggu lañ ku leen jàppale dañ la jàppale dañoo nekk ñàppentaan kuñ ko sa jàpp rek duñ la bàyyi Khalifa da ngay jàppale jigéen ñi dañ la jàppale ndax ñoo la bëgg ci suñ xol yi ñoo la bëgg ci suñ xol yi kon dañ lay jàppale di la ñaanal yàlla yaa xam fi nga bëgg a yegg yal na nga fa yegg ci kàttanu yàlla bég nañ kontaan nañ yal na yàlla kontaan dama ne Khalifa Sall doo daanu doo daanu doo daanu fii ku fi daanu sant yàlla ba ma nga ne ndek sa sandi génne karañ doo daanu lay lay la laa nit leen Khalifa ay way samba lay lay la laa Khalifa lu ma lay wax li ma la bëgg a wax réew mi wax na ko Khalifa lu ma lay wax ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi suñu wajur imam di ko jox wàccuwaayam di nuyu chef de village di nuyu suñu papa yi ñu fi fekk di nuyu jigéen yi tamit di leen di jaajëfee bu baax a baax tànk yi nag lu ko waral mooy dox mbokk ngir mën a mottali yéene xam ngeen que Khalifa Sall nekkoon na candidat ci élection président bu 2019 président Macky Sall jaay ko doole dëkkaloo ko fu mu dëkkul tëj ko kaso mu ànd ci ak gëm yàlla ak muñ musul saalit élection bi nag yàlla dogal incha allah bii élection dina bokk lu ma ci bëgg a wax daal ci gàttal mooy julliti ngi ni toog ku gëm yàlla ngi ni toog yàlla daf ko teg nattu mu ànd ci ak gëm yàlla ak wóolu yàlla
ba yàlla tey def lu gën ci moom mooy day bokk lu des nag mooy ngeen joxante loxo ak Khalifa Sall ndax ñu mën a mottali yéene gi mbokk yi ñaar rek laa leen bëgg a leeral dafa amoon lu ñu diggaale woon ak yéen ci coalition Yewwi Askan Wi mooy dinañ def benn say ànd ak yéen wuti ndam ci élection mairie élection locale man ci élection yooyu laa dégg maire de Dakar mu nekk lu rëy ñu jokkoowaat ak yéen jigéen yi yéen ndaw yi ñu ne leen ñun waa coalition Yewwi Askan Wi dañu fas yéene defaat benn say dem wuti assemblée nationale wuti député élection législative yàlla def ñu am ci ndam bu jéggi dayoo ba Sénégal doone Sénégal ba tey assemblée nationale bi musul mel nii wante lu ñu waxante woon ak yéen waxante ko woon suñu biir mooy suñu defee élection locale génn ci def élection législative ku nekk ci ñun biir Yewwi Askan Wi dem dàq ji wërsëgam dem béyi waaram loolu moo waral tànk yi Khalifa Sall mbokk ak gor yu ñu nekkaloon biir coalition Yewwi Askan Wi lu ñu namm biir Sénégal mooy liggéeyal Sénégal ak ëllëgu Sénégal tànk yooyu lay dox moom la namm biir Sénégal mooy liggéeyal Sénégal ak ëllëgu Sénégal na wax ci leer bu leen nangu kenn di fooye seen xel dëkk bi nag Sénégal su ma baat ci kaw luy tabax Sénégal luy defar Sénégal mooy ñu mën a pencoo ñu mën a diisoo ñu mën a waxtaanee ëllëgu Sénégal. Candidat Khalifa Sall ñëwul pour indi programme waxu programme bi suñu duggee ci campagne bi la ñuy teg suñu programme ne leen lii la ñu namm ci mbiru mbay bi lii la ñu namm ci mbiru jàng bi lii la ñu namm ci mbiru wér-gu-yaram bi ak ñoom seen tey tànk yi lu ko waral mooy ñëw nemmeeku leen ñëw déglu leen ngeen mën a wax seen gémmiñ nopp mu mën a dégg mu mën a xam lan la waa Saloum namm lan la waa Bawol namm lan la waa Dakar namm ak ñoom seen loolu moo nekkoon kàddu yi mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen di sant jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi di rafetlu nag suñu teewaayu suñu wéyjur suñu kilifa suñu sëriñ di suñu imam comme ni mu ko fàttalee démb sànq moom dafa bokk ci man fi ma wéeru mu xam samay kilifa xam samay njaboot donc maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal di la sant sa teewaay fii dafa dal suñu xel parce que su fekkee njaboot dafa taxawal dara di ko dox woy jur ba jiite njaboot ga ñëw toog amee nañ la njukkal amee nañ la ngërëm et ñu ngi ñaan yàlla nga continuer di ñu gunge ba ñu egg dama ni Sow yàlla na nga fekkee lépp yàlla na nga bokk ci lépp parce que nag lii nga def tey dafa rëy pour ñu ngi la ciy gërëm ñu ngi lay sant di nuyu chef de village di ko sant di ko wax dëgg yàlla lii nga def yow it ñun dañ kaa rafetlu lu baax la ñun ñii sa njaboot kontaan nañu lool parce que nag soo sa waajur taxawee mooy au moins la ngay def ñor na ko la muy def xam na ko bëgg na ko mais surtout mi nga la ciy jàppale yàlla na la yàlla fay en tout cas yàlla na leen yàlla fay yéen suñu ñaari kilifa yi fii nag dañu bëgg trop Bart li mu wax mun ñu ci yokk dara El Hadj damay xaar ba ñu dem Gént Xay ñi soog a wax wante weesoo voilà kii dem bëgg ñu mbokkam yi xam ne ku am fulla la ku am fayda la ku ñu respecté la parce que dafa gëm ci li mu nekk dafa gëm li ñu bokk vraiment Modou nag mooy Modou rek Modou moom jàmbaar la jàmbaar dem bëgg ngeen xam ne bi ñu dooreeg léegi xale yii ñoo tax ñoom Barthélemy ñun ñëpp ñu dem di xeex ak ñoom Pa Jokel mi nga xam ne mooy suñu bunt ci région de Kaolack mooy suñu magu yoon moom mooy suñu kilifa
Khalifa Niassa nga nële di suñu sëriñ ñi ci des nag waa Dakar lañu adjoint maire a ngi fi ñëpp ngi fi kii nag sama péete bu yàgg la moom dama koy xëcc indi ko lu tax ma indi leen ñi mooy que ni li ñuy dox yéen dong la seen soxla seen bëgg-bëgg seen ëllëg moo ñu ñor politique gu Sénégal la ñu bëgg mu soppeeku xam nga bu njëkk nit ñi dañuy ñëw rek xool leen danaa la may machine danaa la may lii danaa la may lii looloo xew yi bu leen nangooti ku leen may parce que gis nga li man ni dama leen koy may mayuma leen ko seen alal la lépp lu leen fi niñ jox rek ci seen ñaq la seen impôt la ko jëlee donc bu leen nangooti ñu naan leen dañ leen di may lépp luñ fi def par force la war doon moo tax ñu bëgg ñun du ñu def rassemblement c'est dommage dañu bëggoon jox yéen ngeen wax parce que li ngeen di wax muy li ngeen dund li ngeen bëgg li ngeen soxla fi ngeen jëm looloo ñu soxal parce que programme ak projet bi ñuy def dafa ba war wéeru ci yéen parce que ji nga seen dëkk bi yéen jigéen ñee góor ñi yéen a ñu gën a xam li fi nekk yéen a ñu gën a xam problème bi yéen a ñu gën a xam niñ koy faje suñ leen dégloo ëllëg ñu jox leen ngeen defal seen bopp mooy li gën moo tax ñun ñu daje yu oyof yii daje yu yomb yii nga xam ne da ngeen di wax ñuy dégg ñuy wax ngeen di dégg te ëllëg nag ngeen jàpp su fekkee li ñu wax wuute naag li ñu jëf boobaa duñu gor parce que yéen nag jaay ngeen ñu ji ngeen ñu yéen a ñu tal war na wax li ngeen fi ngeen féete ñu war nekk ak yéen pour ànd ak yéen liggéey dama fàtte présenté sama patron bii di nelaw kii mooy maire Grand Yoff Pape Madiop Diop waaw ànd ak nag xale yeeg mag ñeeg tout le monde donc loolu laa bëgg ñu jàpp dañ ñëw daal root si dañu ñëw parce que Saloum ñëpp xam nañ lan mooy seen problème mbay mi la ak lépp lu ànd ak mbay mi jiwu bi engrais bi campagne de commercialisation bi yéen jigéen ñi projet ngeen am ci lu ngeen jàpp ngeen am wér ñu toppatoo seen doom xam nga yooyu xam nañ ko mais ngeen wax ñu ko mooy li gën bu ngir ëllëg suñ fiy def mu wër ni li ñuy def ak li ngeen bëgg moom méngaloo en tout cas fi ñu jëm yéene la ak yaakaar dañ ko bëgg a ànd ak yéen dox ko yàlla nañu yàlla eggali te danañu eggal pour que suñu dellu si waatee fii dañuy daal rek dañ naan nañu door liggéey bi parce que loolu la ñu gëm loolu lañu yaakaar ci loolu lañ jëm maa ngi leen di gërëm ñëpp. Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg